ay ca pap insha allah bismillah tafaddal yow tam shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim qala rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara falam yazidhum du'aiya illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا
وقد ضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا صدق الله العظيم allahul azim sadaqallahul azim macha allah chettt waxuma la dara waaye harmonie bi ngay dégg ci biir njàng mi ak mélodie bi ngay dégg ci biir njàng mi waa pëpp yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla xam nga di nga gis ku mokkal alquran waaye du am bi harmonie ci jàng ko waaw du am harmonie bi lii beneen tàggat la sëriñ bi lii yitte dëgg moo koy def ci nit lii xam naa ne ñi leen di jàngal daj nañ lu ne ci ñii waaw daj nañ lu ne ci ñii macha allahu taala